بات ومرتبات بزد قلائقايا جامع يداوى لك سماوات والأرضون يا ثقاتي يا مالك الملك يا جامع يداوى واجتمع الخلق يا رحمن يا سنادي naay fi xaw na bett ndax ñu ngi doon xaar Cheikh Omar Dramé gisuñu ko kon su ko defee rek ñu ngi leen di wax bismillah Cheikh Mahamadou Moustapha Makki yaag ñi nga àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax Cheikh Mahamadou Fadal Cheikh Abdoulaye Mouhamadou Tahir Mouhamadou Amin suñu limee dañuy juum ak Mouhamadou Ta ak ñu ñuy mënul lim ñëpp Cheikh Mouhamadou Basir moom Makki yu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax dal leen jàmm ak lépp lu bàyyee ko Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax bismillahi kontaan nañ ci seen ñëw fii te xam ne fii ngeen ñëw nii ñëw ngeen ci dëkku Taalube ñëw ngeen ci kër Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw su ko defee ñu ngi leen di wax bismillahi kontaan nañ ci yéen démb tey soog a ñëw waaw ndax xam nañ ne seen jotaay bii jotaay yu ndigal la boo xamante ni mi ngi jógee ci xulafaawu ba Cheikh Mahamadul Basir moo tax jotaay bi kontaan nañ ci lool lum ñu munta fekk dinañ ko bàyyi ñëw ci jotaay bi ndax jotaay bi jotaayu ndigalu xalifa Cheikh Mahamadul Basir la moo tax dinañ ñëw teewee jotaay bi incha allah kon su ko defee ñu jotali leen nuyu waa dëkk bi borom dëkk bi ak imaamu dëkk bi ak jigéen ñi góor mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di wax ne it képp ku dëkk ci dëkk bi ñu ngi lay wax ne la jotaay bi ñu ngi koy waaj a ubbi na ñëpp ñëw ñu jàkkaarloog sëñ bi mu taggal ñu yàlla taggal ñu rasulullahi jaarale ko su buntab Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw loolu moo gën a dal xel ci fanaan ci kaw lal yi su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ndax Abdou moo wax léegi na nahnu duyoofun waaw waaw wa ahbabun ila samadin lu tax Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw dafa baax mënoon nañuy wax ne danañu boole keneen waaye mu ne ma sil maqaamaati waxul ñu boppam moom daf ñu nëbb boppam ba xëy jógee fi kum ñu waan rek mooy rasulullahi kooku nag moo ñu yéene jàmm koo xam ne wanul la boppam wanul la kenn rasulullahi la la wan ba kerek yowmal qiyaam sax mu ne la àndal ak rasulullahi mu ne ko ñi la say gal lañ nax nu duyoofun moo tax sëñ bi nga daane ma waaw Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw dafa baax lim ñu fàggul kenn xamul nu mu toll waa ji nañ ko jéem a muuroo yàlla nañ ko muuroo kon su ko defee ñu ngi bëgg a guddal mu mel ni imam mu ngi fi Alaaji Atta Dramé suñu kilifa xanaa dafa fekk ne groupe Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci dëkk bi tey doxal lii nga xam ne Mamadou Moustapha moo ko jël teg ko ci seen loxo ñu ngi koy nuyu bu baax suñu rakk la ndax lii yëpp moo ko ubbi bu ubbi woon leneen duñ ci mun dara waaye ndokk ba mu ubbee li nga xamante ni mooy gàmmu jaarale ko si kër Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw ñëw teg ko ci loxoy Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni ñun ñoo ko jiite dem ba ci Seydil Basir mu jox ñu si ndigal nañu si groupe boobu la ci laa bokk waaw moom Alaaji Omar Ndaw rek ko ñor Seydil Basir Omar Ndaw rek moo ko ñor foo ko dikkee feneen fudul Omar Ndaw mën na ko mu doo ko bett waaye boo ko bëggee bett dëgg ñëwee ko si Omar Ndaw moo tax keroog ba ñu ko Hizbut Tarqiyyah mu jóg toog ne groupe Hizbut boobu dee man ci laa bokk waaw fekk bokkoon na ci démb tey soog a ñëw waaw su ko defee gannaaw ñun ñoo nekk ci bopp bi nag looloo tax ñuy wax waaye ñu war a wax ñu ngi fi su ko defee Mamadou Moustapha kontaan na mu ne ci groupe Hizbut Tarqiyyah seen taxawaay rafetlu na ko groupe Hizbut Tarqiyyah nañu xam ne Mamadou Moustapha li mu leen séddee xeebu leen ko yëg ngeen ko xam ngeen ko jox ngeen ko cër bu mu leen joxoon delloo ngeen ko kontaan na ci yéen moom it kontaan na ci yéen su ko defee nag ñu xamal leen ne mbir mi nag nii lay continuer di demee incha allah nii lay continuer di demee nañ koy yaatal ndax borom bis bi ak borom wéy wi ak ku ñu fi dajale nag moo yaatal waaw wasi rek la wax moom wasi hayaati wasi kusoofi wasi maqaami wasi wujoori wasi rek kon dafa ba sa bàmmeel sax mu ne wasi li xabriya bëggul fu xat Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw yàlla rek la teg bët texee rek la teg bët rasulullahi rek la teg bët foofu nag ku fa yegg am jàmm ndax xam ne na àdduna bi du dara kon su ko defee mbir maa ngi noonu na lépp yaatu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ci dëkk bi na ci ñëpp dugal seen loxo lii rek la bëgg a jëmmal nag bisab Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw ak lépp lu jëm ci kër Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw loolu la Hizbut Tarqiyyah fas yéene jëmmal fii ci dëkk bi bu weer dee lu waaye am dugal si lu mel ni bu amee bu ñëwee lépp rafet loolu rek lañ bëgg
su ko defee ñëpp xamee ko noonu incha allah su ko defee Alaaji Atta yaay imam mu dëkk bi te kaddu gaa ngi fi te am na lu ma la waxoon waaw waaw sa bisu waa ji mu ngi nii noonu naa la yow sa waa ji moo la jël si waaw bëgguma ko woon wax si mbooloo waaye nii la demee de waaw waaw moo ma jox loxo de waaw ma ne ko maam looy wut mu ne ma alaaji laa da jël si waaw Baye Bass dafa baax de loolu la ma wax de waaw ma ne maam looy wut si dëkk bi mu ne ma alaaji de laa da jël si waaw yàggul ma gis alaaji ñëw ma ne ko da nga ñëw de ndax ki la jël si kum jël si nga ñëw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من الذي أدمر الكفر وأظهر كلمة الحق واليقين وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها السادة، نرحب بكم باسم سكان القرية رجالا ونساء من أكبر سن إلى أصغر، ونقول لكم تفضلوا بالسلام. لقد فرضنا لكم الفرس وبصرنا لكم البساط. إذن نقول لكم تفضلوا بالسلام. kenn du ko fàtte melam ya daa tumaranke jëfal ko ñun duñu sàppe borom Daaru Salaam. ka ca topp mooy Maam Aliyu Ndaw ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ndaw mooy borom rajo bi. ka ca topp mooy Mouhamadul Fadil ibnu Bachir Ndaw Mouhamadul Fadilu Ndaw mooy borom alquran ju neex jooju. huwa alfadilu almifdalu lam ya'tu misluhu wala misluhu ya'fu waaxan li fadlihi. ka ca topp mooy Mouhamadul Mourtada ibnu Bachir ولقني مرتلاك يوم تبعثه يعلو الأكابر يا معين الله. ka ca topp mooy Mouhamadou Taaha Ndaw ibnu Bachir taahe ma anzalna alayka qur'ana li tashqi. ka ca topp mooy Mouhamadou Mansour ibnu Mourtada Ndaw wa u'tiyat Ahmada المنصور راجعة قريرة العين إذ أبت مع الفقر. ka ca topp mooy Mouhamadou Ahmadou Ndaw ibnu Basir أنا ليس نبيون والأرسال كلهم بمدركين لسر أحمد العلمي. ka ca topp mooy Mouhamadou Tahir ibnu Maki أريته طائرا قلا تكلمه يا مالك الملك يا باطن يا الله. ka ca topp mooy Mouhamadou Maki ibnu Habib Ndaw. ka ca topp mooy Mouhamadou Amin ibnu Bachir radinal billahi rabban wahidan samadan abdun abidun wakilun xayra muntasimi. ka ca topp mooy Mouhamadou Nour Dem ibnu Fatimatu Zahra bintu Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw Seydatu Rijal. ka ca topp mooy Mouhamadou Abib Ndiaye sunu wóolare sunu mbokk suñu àndandoor. ka ca topp mooy Cheikh Omar Tall di sunu mbokk di sunu àndandoor. ka ca topp mooy Mouhamadou Basir Ndiaye di suñu mbokk di suñu àndandoor ñu ngi jugee ba Dakar. ka ca topp Mouhamadou Moustapha Kumba di suñu mbokk di suñu àndandoor. ka ca topp di Ibrahima Kumba di suñu mbokk di suñu àndandoor. ka ca topp di Cheikh Mouhamadou Basir Dieng ibnu Alhaaji Babacar Sadiq Dieng. ka ca topp di Mouhamadou Habib Dieng ibnu Alhaaji Babacar Sadiq Dieng. ki ci topp di Baye Taaha Ndaw ibnu Mouhamadou Moustapha Ndaw ibnu Maki. ka ca topp ki ci topp di Baye Tahir Touré
ibnu Fatima bintu Cheikh Seydi Mouhamadul Basir ak képp ka ci topp Mouhamad Dramé di sunu xarit di sunu àndandoor ak Serigne Dramé moom tamit di sunu xarit di sunu àndandoor ak képp koo xam ne ka ca topp mooy Mouhamad Ndiaye di doom ci Alxaaji Malick Ndiaye kon képp koo xam ne tudduñ sa tur nga jégal ñu ko te xam ne li ñuy wax olof li wax ne xalaku daju suuf loolu moo ñu dal ñu ngi jégalu ci kàddu yi sëriñ bi ñu jégalu ci kàddu yi ci ñi nga xam ne ñu fi toog di suñuy kilifa ndax li sëñ bi wax rek képp ku la mat bàyyi nga wax ko bàyyi te réewul sa bàyyi da sa bàyyi kon ñu ngi jégalu képp ku fi toog di nuyu suñu bàyyi suñu wóolare bàyyi di bàyyi Momin Dramé ñu koy nuyu bu baax di ko siyaare gu am doole siyaare tam istimdaadan di nuyu Mouhamadul Basir Touré di nuyu imaamu dëkk bi di nuyu Mod Dramé di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog si jotaay bi di jaar ci sa tur jël nañ suñuy loxoy xol jox la ko di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu lii nag ndigal la woon bu ñu joxoon ngir ñu jottali leen ko lottoon nañ ci yëkkati kàddu yu demee nii ñu ngi ànd ak soxna Jale Jóob di suñ mbokk di suñ xarit moom it dëkk ci Ñooro kon ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi Muxtaar Dramé Ñooro moom tamit di suñu àndandoor di suñu taalibe ñu ngi gërëm ñëpp ñoo xam ne ànd na sëriñ bi nee na muy gërëm képp ku mu àndal kontaan na lool ci bi mu wootee ngeen jug topp ci kawam ndax loolu lu jafe la waaye sëñ bi loolu mënul jafe ci yow ndax jikko bi nga amee moo tax jikkoy xilmu moo nekk ci yow te képp ku lewet nit ñi nangoo ànd ak yow waaw képp ku lewet nit ñi nangoo ànd ak yow ndax nit bu juddoo ñu yar ko fañ ko war a yore suy àndat dana xàmmee kan la war a àndat te yow nag ngay àndat nag doo boddi kenn foo jug fu la nit gis nit gisee guni yi ñu ànd ak yow noonu lañ mel ak yow Daaru Salaam loolu umbul kenn kon in uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh